yor mu day liggéey yow moom yorul xaalis rek ci loolu la tabaxee këram googu yéegal ko ci kaw def studio te ñoom nag bu ñu leen di jugé xam ni nga loo xam ci Dip Dip waay mais def nice na Dip non mi ngi ciy génn moom Dip nice Dip moom cool di wax mukk ne booy Dip xalaatal sa suba ñoo la gënoon siiw fuuf ñoo la gënoon doon star fuuf luñ dund ci star mania dundoo ko fa fexeel nga réaliser jëndali terrain wutali kër gaawal tabax tagal sa business parce que lépp day jeex lépp day jeex ku ne am na fi jamono PBS après ñu ne daara ji ana daara ji tey mais génne nañ album kan moo ci wax est-ce que débat ngeen ci mi ngi noonu képp ay daanu ñëpp ay daanu fii lépp ay daanu jóge foofu ñuy wax ay BMG PBS Pifroise après ñëw ci génération yi ñun ay kër gi ay 5e underground ay seen kumpa ñu jóge foofu ñëw Canabasse ñëw abal si jiine xale yaa ngi papa shit ñu naan xale yëpp daw dem ci moom Canabasse génn ay 4-4 ay X5 ay lu nekk ci rêve loolu leen rêve américain pum seey na ñu gis Dip noonu la Dip di seeyee keneen ñëw seey keneen ñëw seey keneen ñëw seey moom bu mu comprendre gis nga ñoom ñëpp fa la ñu mujj ñi ma la wax yëpp ñu ngi ci leneen ñu ngi ci ay business instant yi xumaan bu yeewoo du wax waxu musique de day yeewu takk daalam dem lijjanti boppam pour lu muy jox dep